Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen di jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw pour wax leen nag ngay def ba am say conversation WhatsApp si sa PC voilà dañ koy def juste pour ñi nga xam ne ñoom dañuy utiliser lu bari seen téléphone seen ordinateur du moins duñ utiliser seen téléphone léegi nag au lieu que ñuy utiliser de yëpp mu leen occupé léegi mën nañu am seen i message WhatsApp bi yéen nga xam ne amoon nag seen téléphone mën nañu jël yëpp ñu am ko si li nga xam ne moo di seen PC voilà comme nii ngeen ko gisee léegi say message WhatsApp au lieu que nga yor sa téléphone di connecté léegi bu la neexee sa WhatsApp mën nga ko am si li nga xam ne moo di sa PC léegi nag bu fekkee ne téléphone bi dafa déchargé wala sa téléphone bi fay léegi nag au lieu que ngay xaar ba mu tàkkaat ngay doog di connecté say message WhatsApp léegi mën nga utiliser sa PC sa ordinateur nga di si def say message WhatsApp c'est très simple nag voilà léegi nag bu ngeen seetlu nag gën ñoo defal vidéo li ko waraloon lépp wax nañ la mooy dañu am problème ak YouTube par rapport ak YouTube léegi en plus dañu am si lu nekkoon moo tax ngeen ngay gis ñu dugal vidéo voilà léegi nag boo ngeen bu ñu demee tëjji suñu téléphone léegi bu ñu tëjee suñu téléphone ñu xaar mu tëjeeku léegi conversation wala message yi nga xam ne am nañ ko suñu téléphone bi c'est la même chose que moom lañu amaat si li nga xam ne moo di suñu machine ordinateur voilà léegi bu ngeen gisee bu ngeen seetloo message yi yëpp ak contact yi nga xam ne am nañ ko si même message yi même contact yi même description bi même statut yi moom lañu amaat si li nga xam ne moo di suñu PC léegi voilà léegi par exemple bu duggoon si benn WhatsApp léegi par exemple bu duggoon si benn WhatsApp léegi bu duggoon si WhatsApp bi léegi duggoon nañ ko suñu PC léegi bu ñu demee suñu téléphone mën nañ ko faa duggaat léegi bu ñu demee suñu PC mën nañ ko faa duggaat léegi ñu dem suñu téléphone même message bi nga xam ne am nañ ko moom la ñu amaat fii yéen voilà léegi yéen nga gis na bu fekkee ne da nga envoyé message bi nga envoyé ko si PC bi même message bi nga envoyé moom mooy nekk si téléphone bi c'est la même chose ko voilà léegi nag bu fekkee ne da nga bëgg a activer maam sa WhatsApp si sa PC c'est très simple léegi première chose li nga def mooy da ngay tijji sa Google da ngay tijji sa navigateur voilà léegi ñu dem bés déconnexion léegi ñu déconnecté WhatsApp bi voilà ñu commencé waat à zéro léegi bu defee déconnecté léegi dañuy dem si barre de recherche bi nekk si kaw léegi bu demee si barre de recherche bi nekk si kaw léegi dañuy tàppe WhatsApp web comme ni ngeen gisee WhatsApp web ou bien WhatsApp point web c'est la même chose léegi ñu tàppe WhatsApp web jël ñu def point com mën nañu def WhatsApp web seulement dina la directel site WhatsApp bi léegi ñu patienté léegi première site bi nekk ci kaw moom nga cliquer mu ngi lay defal WhatsApp web léegi ñu cliquer ko léegi bu ñu cliquer WhatsApp web ñu patienté léegi ñu cliquer WhatsApp web ñu patienté léegi ñu cliquer WhatsApp web ñu patienté voilà def chargement les discussions léegi automatiquement bu chargé ba pare da la indil benn carte QR les carte bi moom nga war a dem scanner ko ci li nga xam ne moo di sa smartphone léegi ñu xaar carte bi daal di tijjeeku léegi ñu passé carte bi voilà les cartes moom moo nekk ni les cartes QR bi nga dem sa Google nga carte bi nekk ci sa PC bi léegi moom da ngay dem jël sa téléphone léegi ñu wax leen fan ngay dugg sa téléphone léegi da ngay dugg sa WhatsApp bu téléphone léegi boo duggee sa WhatsApp léegi ñu def retour léegi ñu dem 3 points yi nekk ci kaw léegi ñu cliquer paramètres léegi boo cliquer paramètres boo xoolee ci profil bi Like Mobile am na benn cadre bu ndaw bu mu la def moom nga cliquer léegi boo cliquer léegi da la indil même carte QR bi léegi da ngay cliquer fi mu la defal scanner le code léegi boo cliquer scanner le code voilà léegi da ngay def scanner carte QR bi nga xam ne moo nekk ci sa PC maam moo nekk ci sa ordinateur léegi nga scanner ko voilà léegi day fekk yaa ngi téye téléphone léegi jël nañ téléphone léegi ñu scanner carte bi ci ñu scanner ko ci suñu PC voilà léegi boo ko scanner rek automatiquement da lay laaj connecté à une autre compte léegi nga cliquer connecté à une autre compte léegi ñu scanner ko voilà léegi ñu scanner ko boo ko scanner rek bu ko capté rek automatiquement da nga gis mu defal chargement des discussions léegi ñu scanner ko léegi ma ngi koy waaj a capté léegi ñu patienté mu capté ko ñu scanner léegi capté na ko ba pare léegi scanner nañ ko suñu PC ba pare ba mu capté ko léegi ma ngi defal connexion di xool ba xam di vérifier ba xam li ñu dugal carte bi normal na wala normal léegi ñu patienté léegi bu ñëwee rek automatiquement da lay indil voilà Google Chrome Windows ça veut dire que Google Chrome Windows maam mooy
beneen plateforme bi wala beneen bi nga xam ne fi la ñu amee suñu WhatsApp. léegi bu ñu bësee connecté à une autre appareil mën nañ ko amaat si beneen appareil tamit voilà léegi loolu noonu mooy loolu noonu dernier mise à jour boo xam ne WhatsApp def na ko muy mën nga am benn WhatsApp si sa 4 téléphone. léegi bu ñu demaatee suñu PC voilà ma ngi defal chargement des discussions léegi ñu patienté automatiquement bu def chargement des discussions ba pare rek da lay indil sa li nga xam ne moo di sa WhatsApp si sa PC. léegi nag WhatsApp léegi am nga sa WhatsApp léegi si sa ordinateur léegi bu sa téléphone payé wala sa téléphone déchargé wala au lieu que nga amoo temps di jël sa téléphone di correct te yaa ngi utiliser sa machine tout le temps léegi say message WhatsApp mën nga di ko répondre si li nga xam ne moo di sa machine ordinateur. voilà yaakaar naa mooy méthode bi nga xam mooy gën a yomb ko nga utiliser deux yëpp. léegi voilà léegi bu la neexee mën nga boo bëggee li esthétique nga dem ci baat esthétique bi léegi day gis képp ku dugal esthétique rek da nga ko gis comme ni nga utiliser WhatsApp si sa téléphone noonu ngay utiliser noonu c'est la même chose que noonu nga koy utiliser si sa li nga xam ne moo di sa PC. léegi voilà léegi bu demee suñu WhatsApp téléphone par exemple ñu bu ñu demee suñu WhatsApp téléphone léegi bu ñu demee partie esthétique voilà même esthétique yi nga xam ne moom lañu am fii moom lañu am fee voilà léegi am nañ suñu WhatsApp si suñu PC am nañ ko si li nga xam ne moo di suñu téléphone. bu fekkee ne sa téléphone dafa déchargé au lieu que ngay bàyyi ba mu fees ngay daw di coordonner sa WhatsApp mën nga utiliser sa machine ordinateur nga laa di connecté. léegi sama gars yi loolu ma doon vidéo bi noonu la ñuy activer say conversation wala noonu ngay dugalee sa WhatsApp si li nga xam ne moo di sa machine PC. voilà léegi nag dañoo jox exemple si suñu téléphone rek mais mën nga xool téléphone boo xam ne rek moom nga bëgg di utiliser moom nga bëgg am conversation WhatsApp am si sa machine. léegi même méthode boobu moom noonu nga jaar pour def ko mais nag def ñu ko juste pour que ngeen def ko mais dañ ko def juste pour ñi nga xam ne dañuy utiliser seen machine ak seen téléphone au lieu que ñuy bàyyi seen téléphone bi au lieu que ñuy bàyyi ko ba mu fees ñuy doogoo di continuer seen WhatsApp léegi mën na di utiliser seen machine ordinateur pour def si li nga xam ne moo di seen connexion wala di def seen message WhatsApp. léegi sama gars yi loolu ma doon vidéo bi léegi ñu leen joxaat dig daje si beneen vidéo ak si beneen astuce ak Like Mobile. voilà ñu leen wax tamit bu leen fàttee di abonné vidéo yi di ko partager parce que loolu rek mooy tax bépp astuce boo xam am nañ ko ñu laat indi jaa ngi def sama gars yi à la prochaine.